waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Pape Mbengue mu Serigne Saliou waaw ma ñëwoon nga yéen tey rek xam naa ci vidéo boo xam ne dafa am ñu ko doon sàkku muy ñi nga xam ne dañoo yor WhatsApp te message yi di ñëw seen téléphone di feesal mémoire bi des fois nga jot message boo xam ne wala vidéo boo xam ne soxlawoo muy wàcc sa téléphone léegi dafa am noo xam ne boo ko defee téléphone boo ko réglé WhatsApp bi maanaam tant que cliqué woo ci par exemple tant que cliqué woo ci image bi du ko télécharger ci téléphone bi daal muy image wala audio léegi da ngay dem ci par exemple da ngay ubbi WhatsApp bi nga dem ci 3 points yi ci kaw a kaw gis nga ko bi nekk à droite boo ko bësee nga ñëw ci paramètre boo ñëwee maanaam di gis nga fi caabi bi nekk fi ci topp ak fi ci toppaat ak utilisation de données bi gis nga nii mooy 4e bi après cloche bi nga bës ko soo ko bësee fii par exemple gis nga ko nii fii def la laaj fi mu def télécharger auto des médias en utilisant les données mobiles gis nga fii mu def en connexion wu fi en Ethernet da ngay bës bu njëkk bi nii soo ko bësee fii man dama crochet rek ne na photo yi rek di wàcc yaa ngi dégg mais lii audio di vidéo di document du wàcc tant que man validé wu ma ko gis nga nii par exemple lay normalement WhatsApp boo demee nii lay ñëwee yëpp di nga gis mu crochet wu nii mais yow yaa koy décrocher ko yow yaa xool ban nga bëgg muy wàcc téléphone bi wala boo bëggul dara wàcc dindil lépp man nag maa ko def image parce que des fois image yi diisul noonu nga daal di valider nga demaat ci bi ci topp en connexion wifi nga bës ko nga defaat la même chose comme ni ma defoon sànq gis nga ko nii ok après nga bës bi ci toppaat mooy 3e bi en itinéraire nga bës ko moom it nga def la même chose ok gis nga ko nii ok man dama koy bàyyi ak photo bi noonu c'est bon su ko defee après jeex na daal moom dootul wàcce benn image ba dootul wàcce benn vidéo benn son ak benn document tant que yow accepté woo ko par exemple bu benn document ñëwoon ni sama WhatsApp nii par exemple nii bu ngeen ko gisee nii par exemple nii ab vidéo wala dara gis nga ko nii lay mel mais tant que bësuma ko du ko wàcc mais fi mu toll nii bu fekkante ne da nga bàyyi mu crochet ko noonu vidéo bu mu jot WhatsApp lu ñëw da koy wàcc ci téléphone bi te loolu day feesal mémoire daal su ko defee képp koo xam ne xëy na am nga ci ak laaj wala dara boo woowee rek ci 0034 632 44 08 81 dinañ la ko gën a leeral jërë ngeen jëf.